di jiite nuyoo bi suñu président Ousmane Sonko mu sell mi di nuyu ñaari soxnaam yooyu di leen ne bonne fête des femmes di nuyu les défenseuses de Ousmane Sonko di nuyu Mame Diarra mi nga xamante ne tey moo ñu jiite di nuyu suñu yaay fa nekk yëpp di leen ziyaare di leen wàccee seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. tey nag suñu teewaay fii si Géejawaay kër Mama Amy Dia bu ñu sañoon ñëw yi day wuteex ñëw bii parce que kat ñun dañoo nekk ay ndaw ñu ñëw Pastef fekk fi suñuy yaay fekk fi ay yaay yu baax ku ci mel ni Mama Amy Dia ñoom Mama Awa Ndaw ak ñeneen ak ñeneen. donc tey message bi ñu am pour lancer en tant que femme dañ koy lancer directement au président Macky Sall ñu koy xamal ne ñun ay ndaw lañu te bugguñu di gis ay jigéen ñu leen di téye ci kaso bi bugguñu loolu li ñu bëgg président Macky Sall dañ lay ñaan et on exige la libération de Mama Amy Dia parce que Amy Dia c'est une mère de famille c'est une épouse et pendant ce temps vous êtes avec vos épouses yéen a ngi ak seen jabar yi yéen a ngi bokkatu ci seddaay bi ak seen jabar yi Mama Amy Dia dafa am doom am jëkkër am yaayam a ngi nii toog te elle souffre intérieurement te gis nga nit ab jullit xakkan nit ku la ne bàyyi naa la ak yàlla ku ragalul bàyyi naa la ak yàlla yow doo jullit te bu dee nit deretu jullit deretu gor mooy daw sa yaram am na yenn waroo ko nangu monsieur le président avec tout le respect qu'on vous doit dañ lay ñaan nga libérer Mama Amy Dia ndaxte la prison n'est pas sa place même ki gën a yées ci àdduna prison du place am rawatina gor xakkan deful waxul lu ñaaw même bu defoon sax war nga dawal xol yërmande bu ñuy dem manifestation doomam ki ci gën a ndaw bu amee 6 ans ci la yem day ñëw manifestation Tata Marème Faye Sall sa yaram war na daw parce que yow yaay nga da nga yëg ci table bi xam akku njureel xam njureel nu mu méttee ñun ay xale lañ waaye dañoo dugg ci table bi xam jur nu mu méttee libérer leen Amy Dia ñu ngi leen di ñaan et on exige la libération de Amy Dia parce que Amy Dia sonn nañ ñun tamit sonn nañ ñun dañoo sonn parce que Sénégal dañoo nekk ci bu mu nooteel te loolu jeex na cette fois-ci da ngeen fii manifestation yi passé ay góor ñoo dee mais cette fois-ci ñun jigéen ñun yaay yi ñun jabar yi ñun jarbaat yi pare nañ pour tayal la suñu bakkan ak képp koo xamante ne dañoo fas yéene jaay bu mu nooteel le 16 incha allah mobilisation totale la ñuy ñaan patriotes yi bu deeku leen jénn leen ñu dar Ousmane Sonko ni dar man dara ñu wan leen ne Sénégal kenn donnu ko ci Adam kenn donnu ko ci Ève Sénégal fii ngeen ko fekk te fii ngeen di wàcc ngeen bàyyi ñu suñu Sénégal et kenn moomul Sénégal yàlla mi ñu sàkk moom Sénégal te yàlla subhanahu wa taala tegul kenn bu mu jaam tegul kenn lu metti kon Amy Dia incha allah elle sera libre par A ou B et on l'exige nag on exige la libération de Amy Dia avec tout le respect qu'on vous doit